asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di del sa ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di wax ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi mi ngi jàngale ci siiratuhu fi qawmihi, doxalinam ci biir ay nitam qablal bi'asati njëkku avant ñu koy yónni. wa ma akramahu llahu ak teral gi ko yàlla teral qabla nubuwati avant mu koy jox xam-xamu nubuwa. bismillahi rahmaani rahim. kaana nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam ahsana qawmin di ki gën a rafetli ci ay nitam yëpp moo leen gënoon a rafetli xuluxan jikko. wa abadahum gën leen a sori anil fu si lépp lu ñaaw da ko sori woon. wal axlaaqi lati ak jikko yoo xam ni tu daan si daan tilimal arijaal ak nit ñi di góor ñi daan def muy jikko yu salti da ko sori woon. hatta kaana ba nekkoon na moom alayhi salaam afdala qawmihi di ki gën ci ay nitam muroo atan amoon na lu muy rus, amoon na lu muy bañ, amoon na lu muy jombale boppam. lépp loo xam ni baaxul rek xalaatu ko woon a def. wa akramahum ki gënoon a tedd ci ñoom mu xaalatatan ci jaxasoo. bu jaxasoo keneen seen jëflante day sell, jëflantem day rafet. wa xayrahum gën ci ñoom jawaaran ci dëkkaale ni mu dëkk woon ak nit ñi rafet na. wa azamahum ki gënoon a màggale ci ñoom xilman ci lewet, amuloon benn problème. li lépp nag boobu yàlla yónneegu ko. wa asdaxahum ki gënoon a dëgg ci ñoom xadisan ci wax, lépp lu mu wax dëgg la woon, lépp lu ma sa wax rek dëgg la. wa azamahum ki gënoon a màggale amaanatan ci kóolute ne ko na ko wóor a wóor. fa samahu waa Màkka tudde ko al amina ku ñu wóolu ki waaw lu tax li maa ngir la nga xam ne jamaa allahu fihi yàlla dajale na ko ci moom minal umuur ci ay mbir as-saalihati yu baax, alhamidati yu ñu sant yu ñu gërëm, wal fiaali ak jëf as-sadidati jëf yu jaar yoon, minal xilmi lu mel ni lewet, wa sabri ak muñ, wa sukri delloo njukkal ku ko defal teraanga gis na ko, wal adila ak maandute, wa tawaadu'i ak wàcce boppam, wal ifate fegu bañ a mooy yàlla, wal joodi tabe nangoo joxe, wa sujaat ak njàmbaar, wal xayaai ak kers. jikko yi yëpp mi nga woon ci moom te boobu yàlla yónneegu ko. hatta sahida lahu ba seedeel ko bi zalika jikko yi aladdu aadaihi ki gënoon a dëgër bopp ci ay noonam, gën a soxor seedeel na ko jikko yi. mooy kan an-Nadru ibnul Haris min bani abdidaar, ci gir banu abdidaar la bokk. xay si yàqul mooy ba mu waxee ni mu ñëw ne leen yéen xat kaana nekkoon na muhammad fiikum ci seen biir xulaaman di xale hadasan bu ndaw. ñu ne waaw. mu ne ardaakum mooy ki gënoon a sedd xol fiikum ci yéen, mbooleem koo xam ni seen xol seddoon na ci moom ci ay jikkoom ak doxalinam moo ci sutoon. ñu ne waaw. wa asdaqakum gën leen a dëggu hadisan wax. ñu ne waaw. wa azamakum gën leen a màggale amaanatan ak wóor. ñu ne waaw. mu ne waaw yéen hatta iza ra'aytum ba ngeen dem ba gis fii suduqayhi ci ñaari kaabaabam yi asayba bee jaaw, wa jaakum mu indil leen bi ma jaakum lim leen indil, qultum ngeen naan saahiran moom am njibar la. laa déedéet wallahi du njibar. maa huwa bi saahirin du njibar. te kat xaala mi nga wax zalika loolu fii mi'rad al ittifaqi ci benn foire bu xam ne arab yëpp daan d'accord daje foofu. ala ma yaqulunahu lil arab, loo xam dañ koy waxal arab ni lii waxu arab la, muy wax bu am njariñ ñu d'accord ñoom ñëpp. foofu la ko doon waxee. allazina arab yi nga xam ne yahduruna da naan teew almawsima ci yenn période yu mag yi, dégg nga lu mel ne marche annuel yi. hatta yakunu bu ko defee ñu nekk muttafiqin di d'accord ala qawlin maqbulin wax bu ñu nangu boo xam ne yaquluuna ñoo ko wax.
ñëpp yóbbaale ko fa la waxi lii léegi wala ma saala ba nga xamee ne laaj na Hercule mooy buuru maliku Rome buuru Rome mu laaj Aba Sufyaan qaa'ilan mu ne ko hal kuntum ndax nekkoon ngeen yéen te tahimuunahu doon ko tuumaal moom moomu di Muhammad di woote ak yonent man mas ngeen ko tuumaal bil kasbi ay fen qabla an yaqula avant muy wax maa qaala lii mu wax ni yàllaa ko yónni qaala Abu Sufyaan ne ko laa déedéet jamais fa qaal daal ko wax Hercule ne ko maa kaana moom nekkul li yadaa di bàyyi alkasba fenal ala naasi nit ñi wa yakzibu muy fenal ala laahi yàlla kon li muy wax dëgg la waaw warada zalika wax ji dikk na fii awali sahih al-Bukhari yi boo demee sahih al-Bukhari wax ji am na fa wa qad hafizahu wattu na ko allahu yàlla fii sigarihi jamonoy ndawam min kulli a'mali jahiliyati ci mboolem jëfi ceddo yi yàlla musal na ko ci alati jëfi ceddo yi nga xam ni jaa dikk na sar'uhu sari'am bii di islam as-sarih bu tedd bi diddaha indi na contraire li nga xam ne moom la ceddo yi doon def boo xidat ili dañ ko bañ loo woon al awsaanu xërëm yi boo dan sadidan bañ gu métti musu ko bëgg xataa ma kaana ba musul nekk yahdar du teew laxaa ci xërëm yi ihtifaalan buñ leen di feetal aw iidan wala bu ñu dajee di feetu du ñëw mi maa yàqowma bi ci la nga xam daana ko def xobaa du xaa ñu daan jaamu xërëm yi ne dañ koy feetal musu fa taxaw wa qaala wax na sallallahu alayhi wa sallam nee na lama nasatu ba ma màggee rek ba xammee rek boo xidat ilay lañ ma bañ loo al awsaanu xërëm yi boo xida ilay ñu bañ loo ma asiru woy wala mu ëhima musuma yittewoo bi sa in dara même maa ci lépp loo xam ne kaana nekkoon na al jahilatu ceddo yi taf alu daan ko def illa maratin xanaa ñaari yoon te kat kullu zalika benn bu nekk ci ñaari yoon yooyu yahulu laahu bayni yàlla mooy dox suma diggante bu bayna ma urid ak loolu ma bëggoon a def min zalika ci loolu nee na suma ma hëmumtu topp musuma yittewoo encore musuma yittewooti bi soo in dara loo xam ne xaw na ñaaw ba'daha ginnaaw loolu hatta akramani allahu ba yàlla teral ma bi risalati daal di ma yónni mooy nettali moom yonent bi alayhi salaam nee na booba xale la de xultu nee na man damaa waxoon laylatun benn guddi la xulaamin benn xale boo xam ne kaana nekkoon yaraa di sàmm ay xar ma ay ànd ak man ma yor sama géttu xar mu yor géttu xaram ma ne ko law ab sartali boo ma xoolaloon xani mi samay xar hatta adxula bu ko defee ma daal di dugg Makka fa asmura bu ko defee ma daal di veillé kama yasmur comme ni muy veillé asbab waxambaan yi ñoom dañuy seetaan yenn poyi ba fajar mu daal di may téyel xarituma génn yonent bi alayhi salaam mooy wax li zalik pour seetaan yi hatta jiitu ba ma dikk awala daariñ ci première kër min Makkati ci Makka ba ma duggee Makka première kër rek asma oma dégg asfan ay tëgg bi du foofu ay ndënd wal mazamiri ak i mbiib li irsi baadihim fekk kenn moo doon seetal fa jala sama toog li saalika ci cër gi di déglu rek fa daraba allahu ala usni yi rek yàlla nelaw loo ma booba xale laa de fa nimtu ma nelaw nee na fa maa ee xas nii jotuma nee na yeewu ma illa masu samsi lu dul bés set ne ba naaj beneen dàng tàngoor ñanti moo ma yee ñëpp tasaaroo ñibbi man may nelaw wala ma aqdi soy an nee na benn feesi wu ma dara ci loolu ma doon seetaani su ma araani topp daal di may gaaraat maratun uxra beneen yoon mislu zalika ma déggaat beneen tëgg ma ne maa ngi seetaani dem yàlla nelaw loo ma keroog ne la bàyyi affaire te kat booba xale bu ndaw la wa kaana nekkoon sallallahu alayhi wa sallam laa yakul daawu lekk maa zubih lépp lu ñu rendil ala nusubi xërim daaw ko jege daaw ko mos wa xaramam araamaloon na surbal xamri naan sàngara ala nafsi ci bopp mus koo naan maa suyuuhi ànd ak ni naan sàngara siiwe woon fii xawmi ci ay nitam suyuuan aziman siiw gu doy waar sàngara lañ gëmoon ñoom nit ñooñe wa zalika loolu kulluhoo lépp min sifaati bi nga bokk ci jikko yi allati yi nga xam ne yu xalli laahu biha moom la yàlla takkal anbiyaahu yonentam yi li yakuna pour ñu nekk ala tamaamil istidaad ci matuk préparation li talaqi wahyi ngir mën a recevoir wahyi bi mu leen di yónnee ëllëg fahum ñoom maxsamana dañ leen a muccal minal adnas ci ay tilim
qabla nubuwa waaye yàlla di leen jox xam-xamu nubuwa wa baadaha ak ginnaaw bi mu leen ko joxee amma qabla nubuwati avant mu leen di jox xam-xamu nubuwa lu tax mu musal leen faliyata ëhëloo pour ñu am qualification lil amril azim pour mbir mu mag allazi mi nga xam ne sa yusnadu ilayhim danañu leen ko yan ëllëg muy responsabilité bu mag wa amma baadaha ginnaaw bi mu leen joxee nubuwa encore muy defal leen mucc fa li yakuna pour ñu nekk xudwatan di royuwaay li umamihim ci seeni xeet alayhim yàlla nekk ci ñoom yonent yi minallahi bàyyi ko ci yàlla afdalu salawaati xéewal yi gën a baax wa atamu taslimaat ak jàmm ji gën a matale maa akramahullahu bihi ak teraanga gi ko yàlla teral moom alayhi salaam qabla nubuwa avant mu koy yónni di ko jox xam-xamu nubuwa teral na ko de awalu minhatin premier cadeau premier ay may yoo xam ne may na ko may yoo xam ne minallahi mi ngi bàyyi ko ci yàlla maa mooy loo xam ne xasala amoon na minal barakaati ci ay barke ala ali halimata ci giir alima mi ko doon nampal allazina giir gi nga xam ne kaana nekkoon a mustarda andi ko ñu nampal fiim ci seen biir booba nee na la faqad kaanu nekkoon nañ xabla xululi avant muy wàcc bi naadihim ci seen penc ma mujj di biine dañoo nekkoon ñu am bekkoor bu méttee métti fala ma saar ba nga xamee ne àgg na nag baynum ci seen biir ba xalima wàcce ko mbaam mi mu ko waraloon saar mu daal di mujj ñoom giir googee saar daal di mujj xanimaatoom seen gàtt yi bu ngoonee bu ñu leen sàmmee te ubu dañuy ñibbisi men maraaha jóge fañ leen doon sàmmee wa inna adraaha fekk seen weeni ñoom xar yi la tasilu mi ngi sottee ko la ba dan ci soow wa yarhamullahu yàlla na yàlla yërëm al busayri imaamu busayri xay si yaqul mooy bi ma waxee fii hamziit yi ci am si yàmba nee na isa saxara bu tàggatalee al ilahu yàlla unaas na ay nit mu tàggatale leen le saidin ku texe fa innahum la ko ñoom soda dañoo texe parce que ngir xalima yàlla moo leen tàggatal yonent bi mu ñëw ci seen biir xéewal yi ñëw suma axaba topp mu tofal zalik ci ginnaaw loolu ci wàllu barke maa xasala li amoon min saq sadri ci xotti guñ xotti woon dënnam ba wa ixraaja xasi saytaani génn ciru saytaani min ci xol ba lu mel ni soxor ay siis ay bëggi ay iñaan ay nay yooyu yëpp ciru saytaane la ñu raxas xol bi raxas ko ba mu set walaysa haza lii nekkul bil ajibi di lu yéeme ala qudratillahi ci kàttanu yàlla taala fu man istabada zalika képp koo xam ne nee nga loolu mënta nekk kooku kaana nekk na xalila nazari ku néew gis-gis laa yaarifu xamul min quwatillahi ci kàttanu yàlla sey an dara li anna xarxala aadaati parce que surnaturel lil anbiya ay ci côté yonent yi laysa bil amril mustahdas nekkul mbir mu bees yàgg na am wala mustagrab nekkul loo xam ne dañ naan c'est impossible warul mën a nekk kay mën a nekk kay wa min al makrumaati bokk na ci teraanga yi al ilahiyati yi ko yàlla defal tasxiirul xamaamati lahu yàlla tàggatal ko niir ba fii safari ba muy tukki ila saam ni naaj bi tàngee xataa kaanat ba nekk na moom niir bi tuziluhu doon ko keral fil yawmi saif ci bésu cooroon bu tàng daawul yëg naaj wi te que li ci gën a yéeme mooy laa yastarku daawul bokk ak maahu ak moom ahadun kenn fil xaafilati ci jëgg ji ci orel bi niir bi moom kese lay keral kama rawa comme ni mu solo zalika loolu may saratu mi nga xam ne moo doon xulaama xadija te surga xadija ba ñoo àndoon alisi kaana nekkoon na mu saarakandoho bokkoon ak moom fii safari yi ci tukkem boobee wa haza lii maa mooy la nga xam ne hababaho dégg nga moo ko soppaloo ila xadijatu moo tax xadijatu sopp yonente bi alayhi salaam xata xatabadhu ba mu labatal ko li nafsiha boppam pour mu nekk borom këram wata yàqdan mu wóor ko ne ana lahu borom këram bi fil mustaqbal ëllëg am na sanan mbir mu yéeme muy mayu yàlla wali am na lu ko yàlla nar a defal de wali zalika loolu moo tax lama jaatu ba nga xam ne dikkal na ko moom yonente bi moom yonente bi alayhi salaam a nubuwa gi kaana nekk na moom Xadija asra annaasi ki gën a gaawle ci nit ñi imaanan bi ci gëm gu ko gëm ci saasa la ko gëm walam tantasar xaarul moom Xadija te ayatan oxra yeneen kéemaan ziyadatun pour dolli ko ala ma alimatu ci lim xamoon ci yonente bi min makarimil axlaq ci jikko yu baax wa ma sami'atu ak li mu jot a dégg
min xawaariqil aadaat ci ay surnaturel yoo xam ni yu yéeme la wa min minanillahi alayhi bokk na ci xéewal yi ko yàlla defal moom alayhi salaam maag li nga xam ne kaana nekkoon na yasmahu doon ko dégg min assalaami alayhi ñu di ko nuyu ñan ñoo ko doon nuyu min al ahjaari doj xeer yi wala asjaari ak garab yi di ko nuyu fa kaana nekkoon isa xaraja bu masaana génn li haajati pour faj aajoom ab adadi dem fu sori xataa la yara ba du gis binaa an tabax wa yuf di mu àgg ila shaabi ci xur yi wa butunal awdiyati ak ci diggu xur yi fala yëmur waaye daawul romb bi hajarin benn xeer wala sajarin wala benn garab illa samia lu dul dégg na assalaatu wasalaamu alayka ya rasulallah ñu di ko nuyu wa kaa nekkoon yaltafitu daan gestu an yaminihi côté ndeyjooram wa simalihi côté càmmoñam wa xalfihi di gestu ci ginnaawam fala yaraadu gis ahadan kenn wa qad haddasa bi zalika an nafsi mu wax ci xelam ne waaye man lii may nuyu de xeer yi man la ñu nuyu garab yi man la ñu nuyu waaye jotu ko woon a wax kenn nag walaysa fi zalika nekku ci loolu kabiru iskaal lu lënt amu ci ndax faqad saxarallahu yàlla yàgg naa tàggatal lil anbiya yonent yi xablahu yi ko jiitu woon aljamadaat yi amul xel fa xool fa asa Moussa yetu yonent yàlla Moussa ba il taxamat lumpoon na wan ma sanaa li nga xam ne defaroon na ko saharatu firawna njibarkati firawna ya ci ay jaan baad an taxawalal ginnaaw ba mu soppe ko xayatan jaan ta saabuy dox suma rajaa topp mu daal di delluwaat kama kaanat nekkaat yet wala ma daraba biha alxajara ba mu jëlee yet ba dóor ko ci xeer ba naba ball na min hu jóge ci xeer ba almaa u ndox moo xam ne isnatay asarata aynan fukki bëti ndox la ak ñaar li kulli sibtin giir bu nekk min asbaati bani israil ci giir bani israil am aynun dégg nga seen robinet bu ñuy rootee wa kazalika xayruhu ñeneen min al anbiya ci yonent yi saxarallahu lahum yàlla tàggatalal na leen maa saa lu ko neex min anwaa'il jamadaati ci xeet yi nga xam ne amuñu xel amuñu ruu li tadulla pour mu tegtal al uqala borom xel yi mu wan leen ala azimi qadrihim mu wane seen màggaayu daraja ñoom yonent yi wa qataarati sanihim ak seen mbir yi nga xam ne nekkul mbir yu ndaw lu rëy la mayu yàlla la lu mu leen dencal la nar leen ko jox ànd ak ñoom di leen defal xéewal googu moo waral yàlla ci boppam tàggat jamaadaat yeeg yad yeeg kéwal yeeg mbëtt yeeg yëpp ñuy wax nit ñiy dégg wasalaamu aleykum wa rahmatullah